dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. kii di Cheikh Bara Ndiaye génnoon na fi di wax ci arrestation kii di Ousmane Sonko. moom nag da ko waxoon ci 2021 ren ji mu ñëw tombeek na nga xam te ne noonu la xawoon ci ni arrestation beek la ci aju ci lu jëm ci mbiri robee li nga xam te ne waxee san na ko ci ak yooyu yëpp moom jotoon na ko ci wax ci ni kat mbiri noonee lay demee ma ngi ko xam fële ca Walfadjri gannaaw ba nag ba démb ci la amaat moom itam mu ñëwaat di leeral ci lu jëm ci mbir moomu noonu moomu di kii di Cheikh Bara Ndiaye. kon ñu ànd teewlu Cheikh Bara li nga xam te ne leeral na ko ci mbir moom nga xam te ne waxan na ko ay jamono. waaw lii de xëy na maanaam yaakaar naa kii la woon bi ñuy def kii nu mu tuddati bi ñuy nommé Amadou Diouf yaakaar naa la woon def naa ci novembre 2021 la woon waaye waaw xëy na xam nga maanaam noo ko xamee woon moom xëy na loolu yàlla xamal la rek loolu yàlla xamal la daal rek loo xam ne nii doo mën a waat ne sax luy am la waaye nag di nga xam daal parce que bi mu ñëwee nii ba yegg si man xam naa ne 2023 lay am. waaw bi mu ñëwee nii man bi mu ñëwee nii ba yegg si man leeroon na ma ne affaire meurtre ay rey dinañ ci tudd Sonko xam naa man li ma yaakaar nag laa wax de xam nga affaire yi bu da ngay maanaam ni ma ko yaakaaree mooy problème mu plainte boobu ñu naan ñi dee moo leen rey dem plainte ko ak jugement bii ñu ko jugé nii ak accusation bi teg ci kawoon maanaam yëpp bu fekkee looy xool la nii rek ci wàllu baatin doo mën a xam ne mën ngaa bañ a xam ne sax mbir yu teqalikoo la waaye boo xoolee atte bi tuuma ji ak plainte yaara yi ñii maanaam yooyu yëpp man xam ci wàllu xam-xam nii rek di nga xam ne dina am ci 2023 bi te li koy tax a jóg rek mooy xaru maanaam xañ Ousmane Sonko mu nekk candidat maanaam loolu mooy kàddu yi nga xamante ne moo di Cheikh Bara Ndiaye ci gannaaw ba nga xamante ne dalal na ko fee ca Walfadjri ndax ci même émission boobee fa la waxee woon na li nga xamante ne moo di ci arrestation ba lu jëm ci Ousmane Sonko jugement ak lu jëm ci ay rebelle ci aju yooyu yëpp moom Cheikh Bara ñëwaat na ci waxaat tey di leeral naan mbir moomu du loo xamante ne sax da koy gis carrément rek ba man ne lii dina am waaye daal jot nañ rek gis tuuti rek waral mu waxan ci naan kat lii mooy am wala leneen ci lu jëm ci biir moom Cheikh Bara nag duggaan na ci yeneen yu bëri ba ci ki nga xamante ne moo di juge bi nga xamante ne muy kii di procureur bii di baaxum ci li nga xamante ne mi ngi ko doon wax it yooyu yëpp moom Cheikh Bara ñëw na ci wax ci commenté ci aussi ci moom baaxum moom nga xamante ne ku jigéen toog ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko loon waaye daal gannaaw li nga xamante ne moo di procès bi moom dam doon taxawee nee na moom nekkul loo xamante ne moom rafetlu na ko moom kii di Cheikh Bara Ndiaye moom Cheikh Bara nag démb ca Walfadjri fa lañ ko doon dalal ngir émission boobu nga xam ne ma ngi ko fay amal di waxtaan fa la ñëwaat ci analyse politique yooyu ci la ñëw ci lu jëm ci loolu moo xam ci li nga xamante ne moo di arrestation kii di wala jugement kii di Ousmane Sonko ak yeneen yoo xamante ne moom Cheikh Bara doon na ko leeral foofu ci télévision bu Walfadjri